parce que nag kun dénk géttu nag nga yàpp yenn yi ray yenn yi réeral yenn yi vraiment ba nagee jeex ñu amaat geneen gétt gu bees lu mel nii am muy continuité mu ñëw nañu gétt gu bees gii kat maa yàpp seen yeneen nag ya ray yenn yi réeral yenn yi waaye gétt gu bees gii ngeen am dénk leen ko sama xarit bi muy Amadou Ba ñàkk espoir boobu nga xam ne ndaw ñi am nañ ko moo gën a accélérer mbiri gaal gi te tey ku maa ngi wax ne ku mel ni Mame Mbaye Niang fu mu déggee seen bu dee ci gaal gi dafa war a dem jaale ndax képp ku lekk sa dund moo la rey kon li rey ndaw ñi Mame Mbaye Niang bokku Mame Mbaye Niang génnu ci ndax milliards yan waroon a def ci xëyum ndaw ñi dañ di yéex la ko lekk man 2012 buñ daan dem di manifester ji ab scooter la ñuy ànd jiitlante dama koo xamoon bi ñuy wax naan fee ngay tàkk booba buñ daan dem ñooy jiitlante mu yurut benn dërëm tey am na benn immeuble bu muy tabax boo xam ne billaahi côté TFM man naa koo wàcc Sëñ Tuubaa lam ca def maanaam jege na 5 milliards te boobu yurut lu mu lekk mais réew mu mel noonu jaadu na ña fa nekk perte espoir ba 280 personnes faatu ci benn bëccëg ñuy tëgg làmb ak dimbu mbay vraiment daal li duuf ci nag wi xajul ci cin li te comme sëñ Assane lañ invité maa ngi moom nag dañuy maanaam duñu kenn ñaar lañ ma xam ko parce que leader yi nga gis yëpp dañuy wut ay booy ñu nekk ci terrain bi di leen parrainer mooy premier leader bi nga xam ne depuis premier jour ba nii may waxee ak yow toujours 23h lay wàcc di xëy 7h du matin. macha allah. yor oto bu mën a consommer BM bi mu yor 30 000 lay xëy di lakk par jour ci suuf si la koy dugal te oto bu bees tàq la man du ma tirise ci ma wax li ma gëm laay wax parce que man. comme li ma wax rek damay fexee ba du ma soxla nit du ma soxlaal doomu aadama dara pour li ma la war a wax bu dee dëgg ma wax la ko bu dul dëgg ma ne la nekkoo ci dëgg moom conviction ak ngëm-ngëm gu ma xam ci moom te bu ko neexoon sëñ Fallou jur baayam bu ko neexoon ànd ak Macky Sall di lekk ci soos bi nekk fi ci tappale yi nit ñi nekk mais deretam moo ko mayut te giñ ñaa ci sëñ Touba it nañ ko ay propos yoo xam ne tey bëri na ñuy nekk fii di call-calli buñ leen ko digoon fiñ taxaw la ñuy taxaw xam nga tey ab tey mbàkke maanaam bu ndaw yorut oto di dox ñu ne la boo demee ci procès bee ñu jëndal la oto bu bees tax nga xool oto bu la neex nga jënd ko mu taxaw lànk te kooka ku bëgg Ousmane Sonko la di ko jàppale ma xam ko bu baax mu ñëw ci man wax ma loolu ba ma ko waxee sëñ Assane loolu la ma tontu te yeneen proposition yi état bi def ci moom ak yeneen xiixaan yéeg yëpp amul benn bu ma ci ump waaw am na ñoo xam ne nag ñu ngi ci biir projet bi kenn diggu leen dara dañ cee nekk rek bëgg réew mi te yàlla tax waaye imagineel ki nga xam ne tey dañuy taxaw di ko digloo xam ne te tey des fois day am bor wala mu am problème boo xam ne sax naka sudul noonu kon man dama ko naw te it du yónni kenn li mu bëgg a wax mënoon am bëri na ay leader yoo xam ne dañuy laqatu ci ay nit di leen pousse di leen defloo yenn yi bu jafe-jafe amee ñëw ñu jàpp leen waaye moom bi mu duggee Pastef ak léegi maanaam mën naa ne jàpp nañ ko ñaari yoon waaye 1 an la fiy doog a am mais bi Ousmane Sonko ñëwee Touba c'est la première fois nit ki mu taxaw Ousmane Sonko ma gis ko mu ñëw ci région boobu yëkkati micro bi ñëpp taxaw mu ne sëñ Assane Mbacké maa ngi lay gërëm sëñ Moustapha Diouf Lambaye maa ngi lay gërëm Signor Lo maa ngi lay gërëm loolu taxawaayam moo ko may parce que 1 an dong lay doogaa am ci parti bi waaye ngëm-ngëm bi mu ci am parce que am nañu leader yu bari tey campagne rek bu jotee du ñu nungoo dawal seen oto yi ñu yor dañuy dem luy ji ay pick-up gaare seeni oto yi yow nga yor oto boo xam ne xaalis bi wax tal lay jar nga jël ko dugal ko ci biir maanaam poto yi dugal ko ci biir suuf si nga xam ne tey waxtu wu nekk mën nga koo ñàkk yem ci yow yaay bindal sa loxo ci yaay bindal sa bopp dëkk bi ñu jógee 5 kilomètres de Touba la dëkk ba amul courant jaan sax mënoon nañu fa am moo yor affaire bi bind day dem ba ñëpp dañuy xaddi bàyyi ko ci terrain bi kii daal wax dëgg yàlla giñ ñaa ci alxuraanu karim Sénégal mënu koo fay te dañ ko war a ñaanal sunu borom defal ko jàmm sunu borom defal ko sutura parce que mi ngi passeport am boo xam ne ay visa yëpp a ngi ci su ko neexoon dem bitim réew tëdd su ko neexoon dem jël proposition yooyu tëdd naan sama maama ko liggéey waaye defu ko parce que dafa am ñoo xam ne dañoo égoïste am na ñoo xam ne buñ amee buntu di mos képp dañuy bëgg la ca des dañuy mel ni mbaam bu naanee ba pare danaan yàlla na teen bi sakk waaye Mbacké Balla yow meloo noonu man du ma ne kenn yàlla ak lay gis projet bii ñu nekk bu weesoo Ousmane Sonko mi ko yàlla teg ci loxoom xaw ma ko ci man ci lépp nag alalam du ko fekke jotam du ko fekke te heure bu kaso ñëwee moo jiitu na jàpp leen Daaru Salaam bi Ousmane Sonko waree ñëw police ne kenn du taxaw ci
ci terrain bi moo jiitu ñëw ne nañ ma jàpp parce que duñ fi bàyyi benn xale ñu koy jàpp parce que Ousmane Sonko daf citoyen la soxna Batóoran ci dëkk bi tàlli ak jaay fondeem kon Ousmane Sonko citoyen la comme ñëpp bu amee soxla Touba dafay war a ñëw jiitu ñu jàpp ko def ko ci kaso bi dem ñu yóbbu leen ba mu neex leen ñu bàyyee ko après ci lañ ko jàppewaat te jour boobu ñu bari nee nañ ko na nga éviter moytu bul dem sax ca Sonko ji parce que événement bu mal noonu dañuy bëgg a jàpp yax bu rëy dañuy bëgg a jàpp jën bu baax looloo tax même moom wàccul otoom ci otoom lañ ko fekk ñu jiitlante mais teewul ñu jàpp ko parce que coowam ak taxawaayam moo toll foofu dëgg-dëgg tey bu ngeen ko invité ci plateau bi maanaam def ngeen lu ngeen war a def maanaam bu doon maanaam gaynde ma ne sëñ Assane gaynde gu jigéen la parce que gaynde gu jigéen moo gën a soxor gu góor gaynde gu jigéen fii lay jàpp su ngeen di wër élément boo xam ne daal dëgg mën na procès bi te du metti mu daw na ngeen ko jàpp na ngeen ko ñaanal yéen ñëpp nag sunu borom defal ko jàmm na ngeen ko ñaanal aussi tamit yéene bi mu am ci Sénégal toujours dama koy barki dem man maa ngi xel ko ne leen man daal maa ngi ñaan ci barkeb sëñ Saliou yéene gis sénégalais yi am ci président Ousmane Sonko bu mu weesu 2024 parce que lu am importance a ngi noonu ndax yàlla mën nga ne ko yàlla na Sonko doon président mu bàyyi ko ba beneen jamono te Sénégal fii mu toll mënatut a xaar l'heure est grave suñu demee ba 280 personnes dee ci génn bëccëg l'heure est grave bu njëkk boo gisee mété da ngaa seetaan Rambo Macky Sall moo fi indi tey ñuy manifester nit ay civil yor ay mété tiim ay nit di roose loolu ci ayuk Macky Sall la amee mais nit ñi dem ci gaal gi bërki dem dama jóge Corée ci Istanbul ci aéroport benn waay ne ma man maa ngi nii Espagne laa jóge marine bu Espagne laay liggéey mais li dee ci li dugg Espagne mat na 5000 personnes mais ne ma li dee ci géej gee ko ëpp ne ma li egsi li dee ko ëpp 3 junni yoon mais yéen sénégalais yi mais loolu ngeen bëgg mu doon loolu ngeen bëgg mu continuer Souleymane Sil Diop mii saaga kilifa diine yi tarixa bu nekk mu dugg fa saaga ko ñu def ko ministre de la république loolu ngeen bëgg mu continuer Mame Mbaye Niang mi yoroon ab Jakarta 2011 tey muy tabax immeuble buy jar 7 milliards loolu ngeen bëgg mu continuer da ngay gis sagaru ministre yoo xam ne tekki wunu gat bërki démb ak tey fii lañ nekkoon di dugg ci car rapide yi seen ginnaaw mbubb yi xorom tey da nga ciy wax ak nit mu naan la boo waxee ma tëj la man lu ma mas a am ci àdduna xeex moo ma ko gënal ñëpp xam nañ ne man du ma réclé ci dara mais Macky bi ñaan ci Seexul Xaddim bi ñu xeex parce que il faut pièce bi ñu bañ teet bi xam nga maa ngi dégg léegi ngeen di wax naan ay waa kër Macky Sall yi am nañ 4 millions mais loolu buñ ko maa ngi jéggalu xam nga maa ngi dégg ñu naan 4 millions yi mais damay bëgg man toujours ñoom lu ñu indi rek ñu tas ko ci xam-xam décortiquer ko tegal ko nit ñi pour ñu wutiwaat beneen pexe xam nga tey élection yi ñu génn ñi jël ay xob def ko ci enveloppe dugal ko ci biir urne bi yépp boo ko boolee mutul 4 millions li wooteel Sonko li wooteel Wallu Yewwi Benno Bokk Yaakaar lépp mutul 4 millions tey yow nga xëy ne 4 millions pare nañ lañ la mais 4 millions yooyu buñ la wooteeloon nga am majorité il faut ñuy buñ ñëw rek naan amuñ ko am nañ man gëm naa ne am nañ ay carte d'identité 4 millions carte d'identité waaye li tax ma gëm ne am nañ ko mooy daaf ñoo ko moom bu leen neexee defar ay carte d'identité jël bind ci kayit yi dugg ci néegi bind ba doyal génn mais man damaa gëm ne boo dajaloon fukki sénégalais génn 2 junni ne leen ku ci xam Amadou Ba ban numéro parrainage la am benn sénégalais du la ko wax billahi wa rabbul kaaba xaw ma ko man saboote nag taxumaa jóg barke Seexul Xaddim xaw ma ko man parrainage yi benn 111 laa ci xam yow mosoo dem ci kër mosoo romb benn mbedd di parrainer Touba moom amul ku fi sañ a tudd dem ci kër naan Macky Sall ngay tudd moom dañ lay dóor ba diri la loolu moom duñ ko kafe moom fii moom tudd fi Macky Sall moo tux fi mu póona yem boo koy def da nga koy nëbb waaw loolu moom Touba dañ cee way moom Touba moom koo bëgg képp ku bëgg rek Touba noonoo la tuddal Macky Sall ci seen wet loolu moom duñ ci kaf duñ ci ree comme ñoo moom daaf nag bu
am 3 xam nga yooyu sax vraiment dafa jërul te it liñ ci gën a jublu sax gëm naa ne mooy ñu toog fii tayel quoi naan comme APR am nañ 4 millions même ñun patriotes yi bu ñu amul 4 millions grawul wala yooyu loolu mën nañoo jubloo solo sax déstabilité ñu waaye li am solo rek mooy ñun carte d'identité yi yor duñ ci jël benn carte d'identité boo xam ne ab sénégalais joxuñu ko parce que mudu yi nekk foofu tey liñ liggéey ci parrainage bi surtout Touba parce que Touba day dëkk bu am solo parce que mooy première capitale démographie di deuxième capitale économique li may wax rek ci cuune état ak yàgg a xeex Touba tey Barthélémy Dias ñu ngi koy jox 60 millions Dakar 60 milliards 60 budget mairie Dakar ba pare Touba mooy première capitale démographie te alalu réew mi yaakaar naa ni ñu ko war a séddoo mooy ni nit ñi toll tey Touba bu ñu joxee Barthélémy Dias 60 milliards Touba jiitu ñu jox ko 4 milliards mais loolu nan lañ ko mën a jàngati xam ngam réew waroo koo natt ci Touba dëkku religieux la déedéet da nga war a xool Touba ñaata nit ñoo fay dund tey bu ñu demee ba Touba première capitale démographie deuxième capitale économique mënuñoo naan ndox mais lu mel noonu la ñàkk xam-xam ak seenu cuune la boole ci nag ñoo waa Touba ak waa Casamance tey Casamance lépp lu ñu mën a woote leen barki démb rek bi muy tudd Père Goudiaby nga xam ne ñu ngi koy saluer jàmbaar la kuy tukki ci réew yi mag yi xam ne dafay gagné ay marché dem ba Chine di fa defal ay di fa gagné ay marché yu mag ay gratte-ciel la fay defar di ko am maanaa alal jëm am moom moo ko liggéeyal boppam Macky Sall la ngi toog di ko xas yow Macky Sall loo am dañ la koo defal direct li nga commencé dañ laa fayal sam jàng jaarale université jox lay directeur jox lay ministère ba yëkkati président de la république jox la nga taxaw ne am naa 7 milliards te ba nga juddoo ba tey jii may wax yow buñ la doon fay journée bu ne weer bu ne 3 millions ba nga juddoo laa wax de waxuma bi nga doon président de ba mu juddoo ba tey jii may wax ak yow bu doon weer wu jot ñu fay ko la kéré nga taxaw di ko xas ñaareel bi kilifa guy fayonte baaxut boo gisee kilifa balaa doon kilifa yàlla am jaarale ko ci ay natt loolu pour mu xam la xam nga Ablaye Wade jaar na kaso moom mi waroon naa dem kaso waaye ñëw ci Alaaji Baara di jooy waxit ba Alaaji Baara naan ko Macky di ko fëgg naan ko boobu sëñ Assane a ngi toog Alaaji Baara naan ko Macky góor di jooy mu dem ba ci bunt bi naan na woote de bu ma demee ñu jàpp ma loolu moo ko sëwe kon li ma bëgg a wax foofu rek yàlla dina am fu mu la jaarale pour nga xam mais Macky li mu jaarul kaso moo tax xamul moom cere ji xet gi te loolu ji koy ragal la fi ne nii mbër yu baree bari bu at bi suuflee ñu gaaw rek dóor ragal pour bëgg combat bi jeex la Macky nag mooy saar boobu lu yëngu rek mu ne dee naa kon daal li may wax mooy parrainage bi dafa am solo at mi yëpp ñi ngi nekk di wax ak di discours président Ousmane Sonko nag politicien lim gën a bëgg la gën a ragal muy mbooloo te bu ñu liggéeyalee président Ousmane Sonko ba am tey 3 millions de parrains yu crédible nag laa wax yoo xam ne seeni borom ñoo jël carte d'identité yi jox ko comme ni ñuy parrainé ñun ndax fu ñu dem ñu ngi ñuy gis ci mbedd yi di féliciter commerçant Touba yi da ngay ñëw di leen parrainer ñu ne la yëkkatil 100 feuilles nga jox ñu ko boo leen ko joxee seen couloir la seen kii lañ koy teg comptoir boo ñëwee li ñu lay njëkk a wax mooy ndax parrainé nga boo nee déedéet ñu ne la koo bëgg a parrainer boo nee Ousmane Sonko ñu ne la indi sa carte d'identité remplir ko ab commerçant da la ciy woo jox la 100 feuilles jikko ji commerçant yi am parce que ñoom it dañuy dem fépp xam nañ fu àdduna bi toll ñaareel bi ñu ngi dunde seen wërsëg te Macky Sall mii kurut nitu intérêt wala bëggoo lu yomb wala nekkoo nit ku jubadi mënoo koo bëgg Macky Sall nit ku baax mënu koo bëgg nit ku baax nag dina ko bëgg waaye da dut xam mais nit ku baax xam ràññee mënoo bëgg Macky Sall parce que amul dara benn argument boo xam ne tey mën nga koo indi rek ne argument bi war na laa may nga bëgg Macky Sall ndax li jiitu ci njiit mooy war a am yërmande te amul yërmande